mi ngi wuyoo Amiba mi ngi fekk baax Touba Mbacké Bari toll si juróom fukki at ak lu tegal moom de feebar bii di diabète moo ko sonal waaye nag indi ay jeexintal yu metti si moom tànkam bi li ko tàmbalee si baaraam bi jëm ci kaw yàqu na daanaka doon góom boo xamante ni mi ngi gas chaque jour boole kook métit bu tar ak it boole kook di xeeñ moom mi nag di Amiba lu mu lekk sax amu ko bay am nag lu mu fajoo moo waral muy woote ndimbal. baaraam bu ndaw bi moo doon métti ma dem di ko faji far yàlla dugal ko mu daal di niwi. tànk bi mi ngi lekku. mi ngi lekku jeex na tàkk. kon diggante weer na la mel ni. waaw bi ñuy bëgg a màggal Touba. waaw. daan nga doxi sa soxla. waaw ma daan doxi sama soxla. fi ñu toll nii mënutoo def dara. jóg mënuma ko jóg pot baa nga ne ci lay saw. léegi loo bëggoon. ku ma ko fajal ba ma wér nekkaat ci sama sago métti bi ba ma. amoo ku la jàppale am nga doom. man ñoo ngi nii ñun ñett la sama yaay sama rakk bu jigéen man. wallaay ñaari doom laa amoon. benn ba gaañu na def soog gaañu benn ba xale la day jàng métier Dakar su ma yóbbante 2000 ba liggéey bu amee 3000 yóbbante ma loolu la amul leneen. lan ngay dund jamono ji. métit rekk ak sonn. waaw. mës nga koo faj. mës nga faj tànk bi. mësuma koo faj da awma lu ma ko fajee su ma xëyee daa raxas ko ba mu set. toog xaar yàlla. mësoo dem sax si kër docteur. dem naa kër docteur waaye bi ma demee kër docteur li ma amoon jeex amatuma lu ma yóbbu ma toog. lan moo waral tànk bi mel ni dangaa feebaroon beneen feebar wala. jabet la jabet docteur yi xamal nañ ni ma ne jabet la. waaw. day metti. mënatuma nelaw guddi mënatuma nelaw bëccëg ñii sax ñooy toog fii di ma defal pour ma dikk daal waaye metti na daal. wala ko mi mel luy xaw a génne xet la. waaw day génne xet lu ne def naa ko bu ma xëyee day xeej ba niig bi damay gaaw gane përëti fitool ba defal ma cuuraay ak lu ne waaye du ko tax a baax tey da doon xeel lim ndox. léegi da ngaa bëggoon ñu jàppale la. ku ma jàppale ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Sëñ Tuubaa te yàlla rekk tax. ñu yóbbuloo hôpital ñu faj la. day dem daa ngi sonn day dem. fi nga dëkkee nii moom mooy fan. fii mooy Mbacké Bari. kër gi yéen ñaar doo nga fi nekk yaa soxna si. ak sama rakk bu jigéen. rakk bu jigéen dafa génn. est-ce que yaa ngi topp sa régime alimentaire maanaam yaa ngi lekk yoo xamante ni dina tax diabète dina wàññeeku wala yow xamoo loolu. xam naa ko waaye moyen bi laa dul am. yaa ngi may dégg. léeg-léeg 500 laay am baxal ci jën comme ça dee may def. baxal jën def soble lekk. moyen bu ma lekkee laa am. léeg-léeg nag ci ceeb laay lekk ndax lu may xiif te du ma am bët. te da nga jabet di lekk ceeb. nu may def doo xiifee bay biir amoo loo togg looy lekk. ndimbal daal ngay ñaan foog Sénégal yëpp jóg jàppale la. waaw foog bonne volonté yëpp jóg jàppale la. ngir yàlla tàmbalee si njiitu réew mi. njiitu ak réew yor wàllu faj bi. waaw. ba ci ministre de la femme. waaw ñëpp laa ñaan ndimbal ngir jëmm yàlla ak yonent bi jëm Sëñ Tuuba. ñu jàppale sa tànk bii. jàppale ma ngir yàlla awma dara tànk mi métti na awma dara
na ma ñëpp jàppale. jërëjëf. mi ngi dëkk ak yaayam moom it mu doon mag amul moyen amul kattan ngir jàppale ko lépp lu muy def moo koy defal boppam moom Amy Ba ne nag sax li gën a garaaw si mbir mi mësula dem fenn faju ji moom daal mi ngi toog di xaar yàlla ndax amul moyen ne sax pour mu lekk rek jafe-jafe yu metti la Amy Ba mi ngi woote ndimbal si képp koo xamante ni doon nga bonne volonté loo am xeeba ko nga mën ko yónnee si numéro bii di numéro mbokkam yi ñu mën ko jël en charge ñu mën ko yóbbu si barabu fajukaay wala sax nag képp ku ko mën a jël en charge si biir réew mi wala bitim réew bàyyiwul kenn ñëpp la talal loxo ngir mën a faju balaa mu ëppi loxo ndaxte tànkam bii de daanaka ñaari weer dong la am mu mel nii te nag bu ko dogalewul mën na ko indil yeneen complication muy sàkku ndimbal si ñëpp bu ngeen ko bëggee jàppale mbokk yi mën ngeen ko def si numéro bii di Orange Money wala Wave wala sax Wari 77 452 44 64 77 452 44 64